Mbokk yi dal leen ak jàmm ci tu xibaar yi ci kàllaama olof ci télévision mu rabitun ñu door rek xibaar yi li ci gën a fës. Njiitum réewub Mali tàmbali na tukki nemeeku goo xamante ne fii ci réewub Mauritanie la ko amalee. Bokkoon na lu gën a fës ci seen i birib waxtaan mooy li gën a rataxal diggante réewub Mali ak bu Mauritanie. Ak ginnaaw loolu itamit ci jànnoog taskatu xibaar yi la nguuru réewub Mauritanie ak génne ak ndogal gu bees muy ndogal goo xamante ne ni dañ ko jagleel nag ay wàññi waxtu yi nga xamante ne ni sinañ doon amal couvre feu. Mbokk yi ginnaaw loole yi tamit mbootaay mi nga xamante ne ni ay jàngalekat ñëw ci nekk ngi wëyal seen i taxawaay bu ñaxtu ci buntu këruk njiitum réew mi Mohamed Cheikhoul Khazouani di mettitlu wax yi nga xamante ne ni jotoon nañ koo yëkkati ak xibaar yi nga xamante ni baaxee woon nañ ko. Kërug Diow rek nguñu dénk lépp lu jëm ci wàllum njàng mi te boobu ba léegi teguñu gët dara ci lu jëm li nu mel. Mbokk yi jàngeen jëf ci teewlu xibaar yi ci télévision mu rabitun ñu dooree kaak lii ci gën a fës bokk na ci tukki nemeeku gi nga xamante ne ne njiitum réewub Mali mi ngi koy yamal ci jamono yii ci réewub Mauritanie muy tukki nemeeku goo xamante ne ne daf ko jagleel waxtaanee diggante réewub Mauritanie ak bu Mali wante yi tamit ci digganteem njiitum réew mi Mohamed Cheikhoul Khazouani itamit amal nañu ci waxtaan gu yaatu goo xamante ne ne ci teewaayub ndaw gouvernement gu réewub Mauritanie nañ ko amalee muy nag tukki gu ñu jagleel waxtaanee diggante ñaari réew yi wante itamit waxtaanee loo xamante ne ne dafay rataxal seeni diggante. Fedal itamit kóllëre goo xamante ne mi ngi woon ci seen diggante muy diggante réewub Mauritanie ak bu Mali wante itamit dëggal yenn déggoo yi nga xamante ne ne ñaari réew yi amaloon nañ ko ci seen diggante ci teewaayub ay kàngaam yi nga xamante ne ne ci nguuru réewub Mauritanie nañu bokk ak nguuru réewub Mali nañu wamale jataay yu bëre yoo xamante ne ne dañ koo jagleel waxtaan ci seen biir. Googu leelal bokk na ci jëwri yi nga xamante ne ne fekkee woon nañ ko yu réewub Mauritanie muy jëwriñ gu ñu dénk lépp lu jëm ci këru ka takka der yi wante itamit jëwriñ gu ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu bitim réew yi tamit bokkoon na ci ñu teewee ci ndaje googule nga xamante ne ne nguru réewub Mali ñoom ñoo ànd ak seen njiitub réewub foofule ñëw nag fii ci biir réewub Mauritanie ngir nag amal fi nag lël goo xamante ne ne dafa bokk ci tukki nemeeku gu njiitum réewub Mali di amal ci jamono yi ci réewub Mauritanie. Mbokk yi ginnaaw ndajeek jëwriñ gi nag jànnoo ko taskatu xibaar goo xamante ne ne dañ koy faral di ko amal ginnaaw ndajeek jëwriñ gu nekk fii ci biir réewub Mauritanie ci Nouakchott ndaw gi ñu dénk kàddu nguuru réewub Mauritanie di jëwriñ yi tamit fësal na ci biir pay kàddu ne bokk na ci li nga xamante ne ne jukkee nañ ko ci ndajeek jëwriñ yi li ci gënoon a fës muy nag wàññi gi ñu wàññi couvre feu bi waxtu yi nga xamante ne ne dañ ko doon amal ci lu jëm ci wàllu couvre feu nu ñu nag wàññi nañ ko bu baax a baax ñu nar a tàmbali fii ci biir réewub Mauritanie bu nag 0h jotee ba 6h du matin nañuy nag def couvre feu bi wante itamit loole du tax ñuy bàyyi yenn ndaje yu bëre yoo xamante ne ne mën naa jural la nag askan mi jëye ñu koy yamal ci biir googule kàddu ndaw gi nga xamante ne ne moom nañu dénk kàddu nguur gi te itamit muy jëwriñ di wuyo ci turu Saadul Salem moom nag fësal na ci biir pay kàddoom xamle nag ne jamono yi ñoom def nañu jël nañu matukaay yi nga xamante ne ne dina mën a tax ñu jaareeb yoon bépp dogal gi nga xamante ne jël nañ ko ci googule ak ndaje yam. Mbokk yi dañuy desandi na nag ci taxawaay gi nga xamante ne ne sunub ndaw gi yor kàddu nguur gi nag ginnaaw dajeeg jëwriñ yi mu amal jànnook taskatu xibaar yi xamle nag jamono yi ñoom jël nañu seen i pay matukaay wante itamit loolee taxul benn yoon ñu mën a wax ni coupe d'Afrique bi nga xamante ne ne réewub Mauritanie moo koy dalal fekkee ay waxtu ne foofee waxuñu benn yoon ne
ñepp dañu mëna dugg fofu lé ci stade yi mën ka téwlu wanté itimit dañu def seen kém katan ba jël lim gu tollok ci fukk ci témèr gu né go xamantene ni yi mënon dugg fofu lé ci stade bu ñuy yamalé gogulé xew xew ñu mëna téwlu li di coupe d'Afrique bi wanté lolé itimit du téré ben yoon kërug jowring ñu denk lépp lu jëm ci walu ndaw yi ak kërug jowring ñu denk lépp lu jëm ci walu wër gi yaram ñu waxtané lu ñu mel ngir nak mën ci jukké lo xamantene ni adina dina tax askan mi mëna bokku ci ak gogulé ak xew xew ambok yi nak nañ ko yamelé takusan gudé fi ci Nouakchott kërug jowré ngi ñu denk lépp lu jëm ci walu wër gi yaram di amal jataay go xamantene ni dañ koy jaglé la fësel lim go xamantene ni ci ay doomu adama ñoo laalé jangoro coronavirus sawante itimit ñu ci faral di fësel lim go xamantene ni ci ay doomu adama dañu laalé won ak jangoro coronavirus ba nak delu ci aseni pay njabot ci ñaar fukki waxtu ak ñent yi ñu wessu kërug jowré ngi ñu denk lepp lu jëm ci walu wër gi yaram xamlé nañu né alim gu tolok ci fanwer ak ñenti doomu adama laalé nañu ak jangoro coronavirus wante itimit lu ñu mel fanwer ak juroom itimit ci ay doomu adama laalé won ak jangoro coronavirus itimit delu nañu ci aseni pay njabot ñu xamlé nak ci seeni biir pay kaddu né a jamono yi nak ñu ngi sakku ci askan mi ñu bayyi xel bu baax baax matuka yi nga xamantene né mom nañu mëna jël ba muccu ci ambassup coronavirus akaru ko njitum rewmi mohammed cheikhoul khazwani fofé nak amal nañu fa génné ndogal gu bess ndogal go xamantene né dañu tab ndaw gu bess lu ñu mel akaru jowré ngi ñu denk lepp lu jëm ci walu tuti tank yak njabot gi ñoon jëkko na amal lu ñu mel jamono yi nak ci keru ko jowré nga gu ñëk gi ci fofulé nak nañu tab ndaw gu bess go xamantene né dañ ko tek ci directeur de cabinet bo xamantene ni nak fofulé am ngi fay outu ndaw go xamantene ni mi ngi tuddé won sidi wul moulay zen mu nekkon fa ci jamono yi nga xamantene ni jowré ngi fi nekkon ismaïl bed cheikh sidi yalla won jamono nak ñu tab fa kenen ku bes ko xamantene ni mo naka outu kokulé lu ni mel mbok yi ci fatali nak keruk jowré ngi ñu denk lepp lu jëm ci walu affaire sociale denk neen tamit ndaw yi ak njabot ki ñom yi tamit amalon nañu lu ñu mel ginaaw gi nga xamantene ni tabon nañ fofu lay tamit ñu tab jowri nga gongulé tamit yor njabot gi ak li jëm ci walu affaire sociale yi tamit ci biir a parti nguur gi tamit ñu jox ko fa am ndombal tank gubessa ambok yi an fi ci biir rew Mauritanie ak keur gi yor lepp lu jëm ci walu météo ñom nak fessel nañu xibaar gu bes go xamantene ni dañ ko jaglé lañi di faral di dem ci geej gi rawati na ci nap kat yi ñu xamlé nak ci biir nak xibaar gi nga xamantene ni baxé nañ ko askan mi xamlé nak ay perturbation dina jëm dina am ci biir geej gi fi ci geeju Mauritanie ñu xamlé nak bes nako aljuma japp ba dimanche ay perturbation dina am ci biir geej gi ci nak anam yo xamantene ni ci seen biir xibaar xamle ne nak dina doon lu jéggi dayo ñuy sakku nak ci nappkat yi nga xamantene ni ñoo nekk ci bët Saloum rewma wante tamit ci noadi bu ñu bayyi xel bu baaxa baax xew xew yi nga xamantene ni jamono yi mën nañ ko xaxandi na ci biir geju rew Mauritanie rawati na ci fe ci noadi bu ambok yi syndicat yu jangale kat yu rew Mauritanie ñom itamit ngi weyel seenib taxaway ñaxtu go xamantene ne yeesalat nañ ko ci buntu keru ko njitum rew mi Mohamed Cheikhoul Khazwani ginaaw gi nga xamantene ne bo ba legi seenib bay mbeba takki bëgg bëgg ñu ngi koy fessel la ci digënté ak keruk jëwri nga guñu denk lepp lu jëm ci walu njang mi wante tamit ci biir lolé ñu baxé won ak bataxal la go xamantene ne dañ ko baxé won jëwri guñu denk lepp lu jëm ci walu njang mi wante tamit baxé ko nguru rewup Mauritanie ci bop ba di Mohamed Cheikhoul Khazwani ginaaw lolé tamit ñu wëyel nak taxaway ñaxtu gi nga xamantene ne yeesalat nañ ko yeesalat itimit ci biir bataxal gokulé nga xamantene ni dexiñon nañ ci senip ay mbeubet wante itimit bëgg bëgg yi nga xamantene ni bëgg nañu nguru rew Mauritanie jëfé ko ci biir gokulé taxaway
bokku na ci tamit li ci gënon feus muy nak jangale kat yi ñi ngi feussal seen naqax wante tamit feussal metit gi nga xamantene ne jamono yi lambo nañu ko te mu melni nguru rewup Mauritanie def tej ay gëteum ci ñam amako yi keur gi nga xamantene ne mo yor lepp lu jëm ci walu audiovisuel manam télévision yi mbokk yi amal nañu pa jotaay go xamantene ne bëss nako alax ba nañ ko amalé fi ci Nouakchott muy nak jotaay go xamantene ne ca bop ba nak ki di njitu pa keur gi ñu denk lepp lu jëm ci walu audiovisuel ko ke di wuyo ci Touro Hussein wul Maddu mom nak fessel na ci biir kaddu yi nga xamantene ne ay yëkëti nako ci nak ba ñu yamal jotaay go xamantene ne dañ ko doon dañ ci doon waxtane li jëm ci walu xibaar wante tamit keur yi nga xamantene ne ñoo teunk lepp lu jëm ci walu xibaar fi ci biir rewup Mauritanie mu yëkëti yaay kaddu yu am solo yo xamantene ne denk na ko tas katu xibaar yi wante tamit waxtane li nga xamantene ne dañ ko jaglel keur yi yëngatu ci walu tas xibaar manam bankasu tas katu xibaar yi nekk fi ci biir rewup Mauritanie mbokk yi buñu joggé fofu itamit dañuy dem ci kërug joré ngi ñu denk lépp lu jëm ci walu bi réew ñom itamit fessel nañu pa ndogal gu bess ndogal go xamantene ne dañ ci wax li jëm ci walu jafé jafé yi nga xamantene ne soxna ye ci tevré te ñu ngay faral diko dundu ci kaddu ndaw gi nga xamantene ne mom moy joré nga gu ñu denk lépp lu jëm ci walu bi réew fessel na ci biir pay kaddom ne ñi adi dundu ci tevré te ñoo ñi dañoo bokku ci askan mi wante itamit bokku ci mbind yi nga xamantene ne fi ci biir réew Mauritanie dañ ko fi doxal li jëm ci seen walu ak ak yelleef wante itamit mbind yi nga xamantene ne fofé dañ ko wara jëfé ngir ngoñé mëna jot lepp lu jëm ci seen gëdd wante itamit jot ci seen ak ak seen yelleef kaddu yu ni mel di kaddu jëwring guñu denk lepp lu jëm ci walu biir réew xamle nak ne fofé ci tevrit dañu ci bayyi xel bu baaxa baax ginaaw gi nga xamantene ne ñom ci seen bop dañu bayyi xel ci jafé jafé yi nga xamantene ne soxna yu fay dund ak askan gi yéwo ci tevrit ñu ngi koy faral di dund fofé yam ginaaw gi nga xamantene jëwre gi ñu denk lepp lu jëm ci walu biir réew yëkëti na ay kaddu ci li xew ci tevrit fofé tamit gis nañu fay ndaw gi jité langue politique gi bokku ci kujé gu réew Mauritanie yamal na néméku fofé ci tevrit jafé jafé yi nga xamantene ne salté bi ak mbalit bi mo neen ko yobé baskan gi fa yéwo gennon ci mbéddu buri mer ba futu wante tamit soxna yi fessel jafé jafé yi nga xamantene ne ñu koy faral di dund ginaaw gi nga xamantene ne salté yoyé da fay faral di jural seni pay njabot ay jafé jafé wante ki nga xamantene ne mom mo jité nak parti politique yi bok ci kujé gu réew Mauritanie nak koki di wul beké ay fessel na ci biir pay kaddom ne dañu taxaw tém ngir nak ñoñi mëna jot seen gëdd itamit bokku na ci jëlé lolé nga xamantene ne nak salté yoyé Laurent Nguy la né di faral di nak andil ñu jëlé ka fa ba nak ñu mëna nak mëna dundu ci yanam ayu jaar yoon fofé ci gorga mbokk yi dañuy tejé xibaar yi ci yenn ndongo daara yi nga xamantene ne bañu tégué yoxo Lidiasa baka Loria ba légui fitna ak jafé jafé nañuy dundu ginaaw gi nga xamantene day ngoro rew Mauritanie dafa génné ndogal gu bess go xamantene ne dañ ko jaglél jëlé ndongo daara yi nga xamantene ne seen limu at matna ñaar fukki at ak juroom ci daara yu kawé yi nek ci biir rew Mauritanie ñom nak ñuy fessel seen mère ak naqax gi nga xamantene ne biñu joté seen Lidiasa baccalauréat ba légui gogulé loi di neen dakk ci daara yu kawé yi nek ci biir rew Mauritanie ñuy woyal nak seen taxaway bi ñaxtu di fessel seen naqax wante timit di sakku ci kërug jëwré ngi ñu denk lepp lu jëm ci walum jang mu kawé mi mu déllu ci waat ci gogulé ndogal wante timit di sakku ci anjitum rew mi Mohamed Cheikhoul Kazouani ñu bayyi xel ci li faral di dal ci seen ndod wante tamit ñu mën neen ubil daara yu kawé yi ngir nak ñu mëna fa dem inscrire wëyel seen njang ambokuy jangeen jëf ci téwlu xibaar yi ñu fatale leen li ci gënon na fa sam
njitum rewup Mali yamal na tukki nemeku ci jamono yi ci rewup Mauritanie wante timit bokono li gëna fess ci liñ doon waxtane muy digënté ñaari rew yi mu rewup Mali ak bu Mauritanie nguru rewup Mauritanie liñu jukke ci seenum dajje ak jow rek yu mujjii yi bokku na ci wañi waxtu yi nga xamantene ne dañ ci doon amal couvre-feu mbotay mi ëmb jangale kat yu rewup Mauritanie yes lat nañu seen taxaway yëpp ñaxtu ci buntu keruk njitum rew mi Mohamed Cheikhoul Kazouani amex ba futu wante tamit di metetlu ñak nak nguur gi ñak tek ay matukay yu am solo ci seen mbeubatu wante tamit bëgg bëgg yi nga xamantene ne bobu ba légui bëgg nañu ñu andil neen ci ay safara mbokk yi ñu ngi neen di nak dig dajé ëlëk ci yeneeni xibaar man ngeen woyal di sétane xibaar yi suñu page Facebook adina ñaanal paranam jamm te diko sakku ci yenn